I'm not going to do that.
Mangai.
ñu koy signaler
Come on.
ma che cosa sta fuori di? Mamma, come lo waaw bo am nias bi neex ba ngeen fatani savon yaangi ni waaw ki foaru mam jaay savon lay fama foaru mam event lay amé bu fu mi ngi ni li ñu koy jaayé 600 lifin bi ñu koy jaayé 600 ku ma ja jox ma lifin bobu lifin bi suma way bi jox ma lifin bi lifin bi lifin bi tamit ñu koy jaayé 600 lifin bi lifin bi tamit mo ngi koy jaayé 600 suma waaji suma waaji lifin bi dafa fine lifin bi dafa fine ñong koy jaayé 10000 70000 ba uppul million ala 1000 non non 1000 dollars si 1000 dollars si 1000 dollars si taxi 1 wa 100 okay wa lifin yepp ngi ni yeen gambien bu len ñewé lek li gën sék lifin bi dafa fine ma jox na sa produit man jaay dé sa ko bé nga ma jox na do man jaay sa ko xalé bu xew ci yow ko ma ban yaal len ko ko dafa lu sa gël bi taxawal ya xara man nak daf ma béral xalé ya ngi ni xalé yu bari ku bëgg lu baax ñewal fi ya xara gi nañ ku fe gën na suñu wo suñu fiñu jaay ku fe gën na fi Thank you.